ñoo ngi jëm ci tànn njiitu réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. muy ki ñu tànn njiit la waaye nag mooy responsable lu mboolem lu xew ci njaboot bi kon nag kooku koy tànn war ngaa seet ci ay critères ay jikko yu am solo yu nekk ci ki ngay tànn. dara jiitu yu nag mu doon koo xam ne xam na li askan wi bëgg wala xam na li ñu war a bëgg loo xam ne bu ñu ko amee da leen amee njariñ seen àdduna wala ak seen ëllëg. tàmbalee ko ci lépp nag liñ soxla fexe ba nit ñi mën a dund mën a faju mën a liggéey mën a liggéey waaye mën a dund ci jàmm. kenn di ki ñu bëgg a tànn tam war nañu ci sàmmante bu baax mu am amaana yéen bi saam jàngaloon nañu ko alxawil amin moom mooy koo xam ne day am compétence waaye da ciy boole nag am amaana am kóolute doon koo xam ne du war nit ñi li ñu ko dénk du ko jalgati dana ko teg ba ku ne mën cee am ba ku ne mën cee jot sa àq. waaye doon koo xam ne comme ko am àdduna la ko am mandu justice ba nga xam ne lépp lu muy atte wala attewukaay yëpp dana fexe ba lépp tege ci yoon ba ñëpp mën a jaar ci ku ne mën a jot sa àq. loolu bokk na ci gën a am solo ci li tax réew mi jaar ci yoon inna la yaamuru bil adli wal ihsan kon daal ki ñu tànn war nañ ci sàmmonteeg mu doon ku jub ku wóor waaye mu doon koo xam ne dana teg réew mi ci yoon ku ne jox ko àqam waaye doon ko am yooyu na ci mbindeef yi ku am xam-xam koo xam ne am na vision bu sori boo xam ne buñ ko concrétiser buñ ko réaliser Sénégal dana gën a jëm kanam réew mi dana gën a jëm kanam jàmm dana am waaye développement dana am ci wet yëpp. Mouride Institute moo leen doon baaxee yóbbal bii.